jërë ngeen jëf Ousmane Sonko mi juge bi woolu moom la yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy di gunge yëral xët mu njëkk Les Échos journal bi ma ngi ñu fay xamal ne alxames ji di ñëw yemook ñetti fan ci weeru novembre ci la doyen des juges convoqué njiital parti Pastef li ngir auditionné ko ci coow li dox diggam ak Adji Sarr maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di ko dëggal ci journal Libération nee na ñu fa bu changement amul ñetti fan ci weeru novembre ca la ñu war a déglu suñu client di Ousmane Sonko Source A xëy ñu baaxee ay mbóot yu mu xam ci convocation bu Ousmane Sonko bi mi ngi ñuy wax moom yéenekaay bi ne doonte doyen des juges mi tukki woon ñibbisi na terewul ba démb ci guddi Ousmane Sonko jotul benn ab convocation bu koy xamal ne dafa war a wuji justice ngir ñu war ko auditionné ci tuumay viol yi Adji Sarr gàll ci ndoddam yéenekaay bi tegal ñu ci ne waaye loolee terewul nguur gi moom jël nay matuwaayam bañ li fi amoon ci weeru mars 2021 amaat moo tax mu jël décision consigné takk der yi li ko tàmbale àllarba ñaari fan ci weeru novembre bés bi le jour feelu ko état d'alerte yéenekaay bi nee nañu ci la takk der yi toll mobilisé nañ leen ngir ñu waajal wuy ji Ousmane Sonko war a wuy ji justice bi journal bés bi xamal ñu ne moom Sonko su demee justice bi santaane ñu yóbbu yëf yi en jugement Ousmane Sonko mën naa mujjee kaso maanaam mën nañ koo mandat dépôt journal Tribune moom it coow loolee la xëy ba bind ci xëtam mu njëkk ne police bi ak gendarmerie bi jàttu nañu nepp soccet nekk ci état d'alerte ngir waajal dem gi Ousmane Sonko war a dem wuy ji yoon dem wuy ji googee l'observateur nee nañu am na lu ca xew bil yéenekaay bi ab note de service bu kilifa yi ci police bi réew mi def mu jëm ci sàkku ci takk der yi ñu waajal audition bu Ousmane Sonko note de service ba seen ba xibaar ba ca nekk génn siiw këyit la wow commissaire de police divisionnaire ma Serigne Faye moo ko bind jagleel ko yenn ci commandant yi nekk ci police bi réew mi këyit wa di document bi journal bi nee nañu la ca nekk moo rëcc ba génn ba jur malaise gu rëy ci biir police bi maître Youssoufa Camara bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yu moom mi ngi xamle ci biir l'observateur ne gëmul ne audition Ousmane Sonko bi alxames lay doon li tax nee na mooy ba fi mu nekk ni jotaguñu ab convocation te war nañu ko jot 24 heures avant ñu yegg ci loolu l'observateur mi ngi ñuy yeggee jàppante bu rëy bi garde corps yi Ousmane Sonko yi doon jàppante ak i nit yu dëkk ci Cikki ga ca Mbuur ca nemmeeku tuur ba la ba dere tuuru fa juróomi nit jële cee gaañu-gaañu yu garaaw ci ñoom am na ca benn policier Vox Populi di ñu nittali na mbiree demee démb ca nemmeeku tuur ba mu yeggee fële ca Cikki li indi histoire ba dere tuuru fa ñu bëri jële ci gaañu-gaañu yéenekaay bi boole ci ki taataan kàdduy maître Abdoulaye Tall mooy porte-parole bu parti Pastef muy xamle ne ab embuscade lañ leen tegal dogale leen cokkaas leen maire bu Diass di Mamadou Dione mi ñu yéenekaay bi ne mi ngi ñaawlu li mu jàppee jëfi rabu àll di ay barbari yi mu ne nervi yu Ousmane Sonko yi ñoo ko def Les Échos nañu turu Adji Sarr moo taal daay gi ndax bi kon Ousmane Sonko bi di jàll dafa am ñu toppoon convoi bi di yuuxu turu Adji Sarr ca la jàmmu jeexe La Tribune xëy ñu tegal ci xëtam mu njëkk photob ki ñu ne moom la garde corps Ousmane Sonko yi doon fitnaal waa ji mi ngi tëdd ñu ŋaaw ko fu nekk bandas yaram bi taf bopp bi Tribune nañu turu Adji Sarr ko indi li lépp daa tudd turu ci convoi Ousmane Sonko ca nemmeeku tur ba garde corps yi fitnaal ko ba mu mujjee l'hôpital sonn na lool ñibeeg lool ñooy éleveur di sàmm yee ca daral bu jàmm gën Le Quotidien nañu titre foncier bu foray bu jàmm gën président may na ko éleveur yi Macky Sall ak jëfam jooje li ci Le Quotidien gis moo di bétail électoral la bëgg ñi ko bëgg te na bu ñu ko moom Macky Sall di waa mouvement national des enseignants républicains La Tribune mi ngi ñuy xamal ne keroog samedi amal nañu ndaje ci seen biir di conclave mu doonoon ci teewaayu El Hadji Malick Luxar ministre conseiller ak Maymouna Sissoko Khouma coordinatrice nationale bu mouvement bi ca foofee fa la ñu rafetloo bu baax a baax ni président Macky Sall revaloriser métier jàngalekat ak njàng meek njàngale mi félicité nañ ko fa sargal nañu ko fa daagu fa ñu la nobee gi wala fi di wax Direct News mi ngi ñuy xamal ne feeñ na keroog samedi ci diwaanu Sédhiou ministre culture communication ba woon di Abdoulaye Diop doon it maire bu Sédhiou journal bi nee nañu moom la askanu Sédhiou doon defal sargal national mu doonoon ci kanamu mbooloo mu takku ci xew-xew boobee sax ci la ñu jébbalee imam ratib bu Sédhiou watab 4x4 bi ko président Macky Sall may leen ma dellu ci l'observateur ñu xooli la fa douaneub Sénégal liggéey l'observateur nee nañu ci dirub ñetti at li douaneub Sénégal sisir ci dorog mat na juróom benn fukki junniy kilo buñ ko doon xayma mi ngi toll ci ñaari téeméeri milliards ak juróom fukk